jërë ngeen jëf mbokku téléspectateur ak internet yu Welcome TV indi leen li gën a fës ci ëttu yëglekaay yi njëkk ak ëttu yëglekaay boobee di l'observateur. Haute cour de justice, Ismaïla Madior face à deux témoins à charge, argent liquide, pouvoir et soupçon de corruption au sommet de l'État, entre démenti, contradiction et éclat de vérité, l'audition qui pourrait faire basculer l'affaire. Noonu la ko xam ne ci xëtawu njëkk moom l'observateur dikkat ci coowal Ismaïla Madior Fall gañ ko doon tuumal ci wàllum ger mu métul naka dana gën a dugg ci guuta gannaaw nag ñaari témoins yi nga xamante ni danoo ñëw gën a dëggal li nga xamante ni mooy wàllum ger googe jëmoon ci Ismaïla Madior Fall ak bailleur de fonds boobu ko joxoon 50 millions. mu mel ne nag lañ ca def ci ay révélation boo moytuwul dana nag gën a dugal ki nga xamante ni mooy Ismaïla Madior Fall moom mu sax nekk en liberté provisoire gannaaw bañ ko takkalee sax ab bracelet électronique ca coowal ger googe. ma dem ci beneen ëttu yëglekaay. La turbine, une gestion budgétaire incohérente et peu sincère. L'État s'entretient mais n'investit plus. Les investissements exécutés par l'État sont à 2,84 milliards de francs CFA. Les dépenses de fonctionnement sont à 84,65 milliards de francs CFA. Les transferts en capital chutent de 42,2 milliards de francs CFA et les transferts courants sont à 463,93 milliards de francs CFA. noonu la ko xam ne ci xëtawu njëkk moom la tribune dikkaat nag ci gestion bi nga xamante ni daal am na ci wàllum état bi mu mel ne nag gestion ba daal moom na mu gisee ne lan doon xaar moom daal dañ ko gisul ci étape Sénégal bu yees bi nga xamante ni dafa waxoon jubal jubbanti ak wàllum rupture. bu ñu xoolee daal ci wàllum investissement lu toll ci 2,84 milliards dong la état bi investir ci atum 2025 bi waaye nag seen dépense moom dafa gën a jéggi dayoo ndax nag dépense ba dem na ci 84,85 milliards de francs CFA yi nga xamante ni état bi mi ngi koy dépensé jëm nag ci wàllum transfert capital yi toll na ci 42,2 milliards de francs CFA bu dee nag seeni transfert moom toll na ci 463,93 milliards de francs CFA. moo tax daal ëttu yëglekaay boobee daal di xamle ne état Sénégal moom day dundal boppam waaye dundalul li nga xamante ni mooy askan wi. ma dem ci beneen ëttu yëglekaay. Vox Populi, activité du port autonome de Dakar, la direction exhibe les chiffres dans le premier trimestre 2025, remarquable hausse de 23% du chiffre d'affaires net de 15 milliards 713 millions 473 199 francs CFA en 2024 à 19 milliards 332 millions 133 316 francs CFA à plus de 3 milliards 618 millions 660 117 francs CFA. noonu la ko xam ne ci xëtamu njëkk moom Vox Populi dikkaat naka ci port autonome de Dakar gannaaw at gin fi def ak lu topp ci ay weer. mu mel ne nag ñoom dañoo yokk seen ko koom-koom lu toll ci 23%. noonu la ko xam ne ci xëtu njëkk Vox Populi ne daal chiffre d'affaires bu port yokku na gannaaw nag 15 milliards yam doon def ci atum 2024 yokku na ko ba 19 milliards ak lu topp ci ay millions. mu mel ne nag lu toll ci 3 milliards ci gafak li nga xamante ni mooy port autonome de Dakar yokku na ci atum 2025 bi. noonu la ko xam ne ci xët wu njëkk wu Vox Populi. ma dem ci beneen ëttu yëglekaay. Les Échos, meurtre de Modou Mbacké Ndiaye à Yeumbeul. Billy Boy, un autre élément du gang à moto, tombe. Il a été arrêté au cours d'un rendez-vous galant avec sa copine dans une auberge. Le logeur des gangsters à Bambilor en fuite. Son épouse interpelle. Dieng Sall, un autre élément du gang à moto, activement recherché. noonu la ko xam ne ci xëtamu njëkk moom Les Échos dikkaat nag ca ray ganu rayoon ki nga xamante ni mooy Mbacké Ndiaye ca Yeumbeul ba ne suba la Tabaski. mu mel ne nag keneen ku nga xamante ni daal bokkoon na ca gang boobu di Billy Boy yoon mujjee nag teg loxo gannaaw nag ba nga xamante ni daal moom ray googee bokk na ca. mu mel ne nag fañ ko tegee loxo dañ koo fekk ci benn auberge ak benn copinam bu nga xamante ni daal ajaloo nekkoon seen gundaandaat yoon fekk leen fa daal leen mujjee teg loxo. keneen ku nga xamante ni daal yoon ma ngi ci ay tànkam di Dieng Sall moom nag dafa daw moom tamit fi mu nekk nii daal ñi ngi koy recherché maanaam yoon mi ngi koy seet gannaaw nag moom tamit ba mu bokkee ca faatu ki nga xamante ni mooy Modou Mbacké. ma dem ci beneen ëttu yëglekaay. Wolf Quotidien, salaire, indemnité, fonds politique, avantage intact, le projet sous les paroles dorées de la République exemplaire. noonu la ko defee ci xëtam wu njëkk moom Wolf Quotidien dikkaat naka ci salaire yi état bekk seeni indemnité ak fonds politique yi ak avantage ya ñuy am jëm ci wàllu nguur. mu mel ne nag moom Wolf Quotidien noonu la ko xamle ci xëtam wu njëkk daal ne daal dara changé wul ci nguur gi fi nekkoon ci nguuru Macky Sall ak nguuru Diomaye gi daanaka daal ñoo bokk ay doxalin ci ay avantage jëm ci wàllum politique seeni
fonds ak li nga xamante ni mooy seeni salaire mu mel ne daal ñoom la ñu waxoon askan wi ci kàddu jubal jubbanti ak wàññi nag li nga xamante ni mooy train de vie l'état ak fonds politique yi ñu waroon a supprimer mu mel ne loolu lépp daal furax daa mujjee tàbbi géej ndax état bi daal na muy doxalee ak bu Macky Sall daal daanaka daal comme 6 ak 9 boo ci juutal muy doon morom ma dara changé wul ci jëm ci loolee nga xamante ni noonu lañ doon doxalee fii ci réew mi ma dem ci beneen ëttu yëglekaay. Le Soleil, rencontre économique de Tianjin, la vision Sénégal 2050 en vitrine. Le premier ministre Ousmane Sonko s'exprime aujourd'hui au Forum économique mondial de Davos 2025 pour promouvoir le nouveau plan de développement socio-économique du Sénégal. Non la ko defee ci xëtam mu njëkk moom Le Soleil dikkaat nag ca maanaam li nga xamante ni mooy vision Sénégal dëkk premier ministre Ousmane Sonko tey jii foofee ca Chine. Forum économique mondial bu Davos dana fa yëkkati ay kàddu fas yéene nag daal di promouvoir li nga xamante ni mooy développement socio-économique bu Sénégal moom premier ministre Ousmane Sonko daal la mu gën a bëgg mooy koom-koomum Sénégal gën a suqaliku fii ci réew mi gannaaw nag ba mu demee Siin fas yéene naa yëkkati ay kàddu jëmale ca loolee ngir nag koom-koomum Sénégal gën a mën a suqaliku ma dem ci beneen ëttu yëglekaay. Réumi quotidien, Guy Marius Sagna revient sur ses promos polémiques. Je n'ai jamais dit ça. Je n'ai jamais avoué que El Malick Ndiaye distribue de Soukaru Koor. Mon agenda caché était de permettre à Ousmane Sonko, le Premier ministre, d'être candidat à l'Assemblée nationale, fait des efforts dans le cadre de la rupture. Noonu la ko xamle ci xët wu njëkk wu Réumi quotidien moom Guy Marius Sagna gannaaw émission bu mu doon def daal dikkat na ca kàddu yëmu yëkkati moom nee na daal la mu wax ak lañ ko wax loolee doonul benn moom mosul wax ne kii di El Malick Ndiaye day jël ay sukkaru koor di ko joxe waaye daal moom la mu gisoon ci Assemblée nationale gannaaw ba mu fa nekkee ab député ci atum 2024 ak nan doon doxalee jëm ci ay sukkaru koor ak li nga xamante ni mooy ay billet Makka loolee nekk da ko doon naqarlu doon ko dàq dee na sax moom mosu koo jël moo tax daal ba mu ko gisee waat seen nguur ci atum 2025 fii foofee ci Assemblée nationale mu ne nekk loolee daal dafa doon lu nga xamante ni ñoom député yi waruñu koo def ndax dañoo woo ci askan wi ci jubal jubbanti te nag dañoo wax askan wi ngir ñu takk seen digg kon nag moom daal du jël li nga xamante ni loolee daal day mel ne dafa war li nga xamante ni mooy askan wi te nee na li mu bëggal boppam moom la bëggal waa parti Pastef ma dem ci beneen ëttu yëglekaay. Enquête, lenteur, investissement, code des marchés publics à qui la faute, complicité des procédures et délais incompressibles sont régulièrement évoqués comme principal obstacle à l'exécution budgétaire. La volonté du Premier ministre Ousmane Sonko de valider toutes les dépenses d'investissement alourdit le processus décisionnel. Les ambitions de l'agenda 2050 risquent d'être compromises. Noonu la ko defee ci xëtam mu njëkk moom enquête dikkat nag ci li nga xamante ni mooy lenteur jëm ci ay investissement fii ci Sénégal ak nag code des marchés na muy doxee mën a nag kan moo indi gàllankoor googee mu mel ne nag day laaj li nga xamante ni jëm na ci wàllu investissement Sénégal na muy tagga témbe ak code des marchés yi na muy lëntee mu mel ne nag premier Ousmane Sonko daal dikkaat na ca wax ne nag li nga xamante ni mooy processus yi ak la cay laxasu yëpp loolee daal faaw ñu tegg ko ndax nag loolee moo gën a yokku li nga xamante ni mooy loolee di ay investissement daal di yeex ci réew mi ak code des marchés jalgati gàcca am mu mel ne nag vision 2050 noonu la ko xam ne ci xëtu njëkk les enquêtes daal ne daal boo moytuwul dana tagga témbe ma dem ci beneen ëttu yëglekaay. Tribune Sport foofu lañ koy jeexalee mbokk yu prolongation du choc de dimanche dernière défaite devant Sa Thiès Zarko charge le CNG beaucoup voulaient que je perde le combat à commencer par le CNG ils ont accordé à mon adversaire des faveurs dans l'enceinte alors qu'il m'interdisait beaucoup de choses c'est clair que j'ai été défavorisé noonu la ko xamle ci xët wu njëkk wu la Tribune Sport moom ki nga xamante ni mooy Zarko gannaaw nag ba mu amee défaite ci kanamu Sa Thiès dikkaat na ci interview ba mu doon def xam ne daal moom défaite bi ñi ko gën a teg mooy waa CNG ñu bëri nag dañoo bëggoon moom mu daal di daanu ci kanamu ki nga xamante ni mooy Sa Thiès nee na nag ca géew bu am na yu bëri yoo xamante ni bëggoon na koo def moom Zarko mënu koo def gannaaw loolee nag waa CNG ñoo ko doon gàntal te nag mayoon nañ adversaire am lépp lu nga xamante ni bëggoon na koo def ci géew bi mu daal di koy def noonu la ko xamlee ci xët wu njëkk au Tribune Sport mbokk yi léegi gënoon a fas ci Welcome TV ñu leen ko doon indi ci ëttu yëglekaay yi jërë ngeen jëf